Sénégal 7 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm ci ànd bi ak bàyyi xel bi tey ñu ngi fas yéene toog ak kii di Pape Abdoulaye Touré di nga xamante rek moom moo di ak coordinateur Sénégal notre priorité waaye également bokk ci société civile bi tey nag ñu ñëw fii ci douane tribunal bu Dakar ginnaaw plainte yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw ngir déposer ko Pape Abdoulaye Touré maa ngi lay nuyu ñu fas yéene waxtaan ak ñaari ponk jëmale ko ci plainte bi ak ëllëgu procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ma bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan Sénégal. maa lay fay Junior di nuyu tout Pa Wade di nuyu aussi également tout le personnel de Sénégal 7 di nuyu sénégalais yi nekk fii ci réew mi ak ñu nekk bitim réew muy les sénégalais de la diaspora ñuy suivre à travers votre couverture médiatique. D'accord ma bàyyi la nga ñëw ci anam gi nga xamante ni noonu ngeen déposé tey seen plainte ndaka la demee tey. waaw comme niñ ko annoncé woon parce que boo leen di xool vendredi bi passé defoon nañu benn conférence de presse fële ci relais ñun waa société civile bi pour annoncer une plainte non seulement une plainte collective mais aussi une plainte individuelle contre ñi nga xamante ni ñoom la rapport Cour des comptes épinglé mu nekk 12 personnes yoo xamante ni recommandation rapport Cour des comptes dafa ne nañu ubbi ay informations judiciaires ci ñoom depuis boobu ba léegi bu mu amee depuis le mois de décembre ba fi ñuy wax ak yow nii ñi ngi ci mois de février dara puusul en tout cas dossier bi puusul paasul ñun ñu ne en tant que citoyen sénégalais et vu que ça il s'agit de l'argent du contribuable sénégalais te ñun ñu am ci wàll sénégalais bu nekk am ci wàll ñun ñu ne dinañ jóg dem dugal ay plainte ci li nga xamante ni mooy table procureur de la république pour ñaaxaat ko moom le procureur nga xamante ni il est le maître des poursuites à ce que mu mën a mettre en mouvement li ñuy woowee l'action publique comme ni ko article 32 bu code pénal santé donc looloo waraloon tey comme ginnaaw bu ñu ko annoncé le vendredi passé on s'est levé on s'est réunis ñu ñëw massivement fii au niveau du tribunal de Dakar pour introduire ces plaintes là. ndax jàpp nga ne plainte yi dina am suite favorable parce que bu ñu gisee par rapport ak coowalu rapport Cour des comptes bi nga xamante ni gisoon nañ sax société civile bi demoon ci premier ministre fële ci doon primature ngir mën a wax seen doléance par rapport ak li nga xamante ni moom moo di rapport Cour des comptes bi ndax am ngeen yaakaar ne dina am une suite favorable par rapport à cela. waaw vu que le rappel profite aux croyants ñun ginnaaw bu ñu defee suñu manifestation bu mag bi ay milliers et des milliers de sénégalais rejoindre ñu fële ca place de la nation yemook le vendredi 30 décembre 2022 bi passé ay junniy sénégalais yéen ñëpp gis ngeen mobilisation bi am foofu donc après loolu ci la ñu premier ministre saisiré ne dafa ñoo bëgg rencontrer donc nekkul rencontre boo xamante ne ñun ñoo ko sàkku mais ñoom gouvernement du Sénégal ñoom ñoo ko sàkku pour toog ak ñi nga xamante ne mooy le collectif suñu milliard du rees dem nañu ci rencontre ba yóbbu fa mbébétu sénégalais yi nga xamante ne mobilisé woon nañu le 30 décembre bi yóbbu fa suñuy recommandation yóbbu fa suñuy exigence ci biir loolu bokkoon nañ ci lu ñu waxoon le premier ministre ne ko vu que rapport génn na mu nekk un organe de l'État muy Cour des comptes génne te nga xamante ne ay magistrats ñoo fa nekk vu que ñoom produire nañu seeni rapport ñun lu ñuy njëkk exiger mooy à ce que mu am ay sanctions administratives mooy laataa ñuy wax waxum justice waxum yoon parce que ñoom ils ont l'habitude de dire que le temps de la justice n'est pas le temps des personnes ou bien des politiques ñu ne leen ñun pour nous montrer votre bonne foi il faut au préalable et déjà présent à ce que l'État du Sénégal mu jël ay sanctions administratives yi mooy lan mooy képp koo xamante ne épinglé nañ la parce que toute personne épinglée est présumée innocente loolu xam nañ ko en vertu du principe de la présomption d'innocence tant que nit ki condamné wuñ ko ba tëj ko ba nañ ko yaa def tu es présumé innocente donc ñu ne vu que même su fekkee ni defuñu wala dara waneegul ni ñoo def mais ñun dañoo bëgg c'est-à-dire une décision de bonne foi pour ngeen wan ñu ñun que vous êtes de bonne foi parce que yàgg nañ fay gis ay rapport yoo xamante ne dañ koy produire du mujj fenn rapport 29 milliards bii fan la mujj yu Prodac yi mujjul fenn mi ngi ba léegi ci table procureur ak yeneeni rapport yoo xamante ne chaque année Cour des comptes IGE ARMP OFNAC ak ñoomi seen dinañ produire seen rapport pour jagleel ko ki nga xamante ne mooy le procureur mais dañuy gis ne rapport yi dañ koy dugal ci tiroir yi fàtte ko foofu moo taxoon ñun ñu exiger en tant que société civile à ce que ñu jël des mesures administratives maanaam ñu raje ñu dàq képp koo xamante ne épinglé nañ la wala ñu suspendre la ci sa fonction en attendant yoon di def liggéeyam loolu defuñu ko te pourtant waxoon nañ leen ko ci kanamu premier ministre Amadou Ba ci kanamu ministre de la justice muy Ismaïla Madior Fall ci kanamu ki nga xamante ne mooy le ministre des finances et du budget donc loolu vu que dara amu ci waaye aussi au-delà de ça le ministre avait tenu un engagement du gouvernement nous disant que d'ici un mois maximum di ngeen gis ne
mbir mi ngi avancé te sénégalais yëpp dinañ xam ne mbir mi du nax saay moom premier ministre moo ko wax mais kañ la ñu recevoir c'était je pense le 3 décembre parce que suñu manifestation bi ñu ngi ko amal le 30 décembre le 31 samedi le 1er dimanche le 2 lundi le 3 mardi ci lañ ñu recevoir fële nga xamante ne mooy Petit Palais mu wax ñu ne fii gën gaa bëri 1 mois sénégalais yi dinañ gis ne mbir mi ngi avancé ci wàllum yoon ñun suñu conférence de presse bi kañ lañ ko tenir c'était le 3 bi passé waaye est-ce que boobu ba léegi gis nañu avancement ci wàllum yoon amul benn avancement bu am ci wàllum yoon moo tax ñun ñu solaat suñu dàll ne ñii dañ leen di tegee de côté continuer suñuy plan d'action et bokk na ci suñuy plan d'action plainte bi nga xamante ne tey déposé nañ ko maintenant quant à plainte bi dina aboutir wala du aboutir loolu du ñoom ñoo koy décider loolu peuple sénégalais bi moo koy décider parce que dañoo nekk ci contexte boo xamante ne ñun peuple sénégalais bi ñoo war a jël suñuy responsabilité di exiger parce que la loi elle est rendue au nom du peuple sénégalais donc pourquoi devrons-nous accepter à ce que une poignée de personnes di détourner suñu ay alal di détourner suñu ay biens publics di détourner suñu l'argent du contribuable di jalgati wala di tayle suñu ay ressources naturelles te loi bi nga xamante ne justice bi nga xamante ne dañ koy rendre au nom du peuple sénégalais ñun population sénégalaise bi ñoo war a am matuwaay pour jóg exiger à ce que mbir mi aboutir devant la justice moo tax tey c'est un pas ñu saisir le procureur de la République mais di fàttali ne la loi nous confère d'autres voies muy lan saisir le juge d'instruction si toutefois toog nañ 1 mois yoo xamante ni procureur de la République refuse de mettre en mouvement l'action publique nous avons la possibilité nous c'est-à-dire d'introduire une plainte avec constitution de partie civile boo xamante ni dinañ contourner le procureur de la République saisir directement le juge d'instruction et que un juge suñ ko saisiree moom amul droit bañ a àtte sinon dinañ ko toppee pour déni de justice te loolu ñoom xam nañu ko bés bu procureur deful la war ci dossier bi ñun dinañ saisir le juge d'instruction qui est à la fois un juge mais aussi une juridiction nag soo ko saisir day rendre une décision par la force doole mbaam donc ñun xam nañ lu ñu yoon war xam nañ fan la ñu war a jaar tey nous avons donné la possibilité à ce procureur soumis de la République à ce que mu rattrapé wu pour au moins wax sénégalais yi que ni moom il est là pas pour l'État du Sénégal pas pour Macky Sall ak ñu ànd ak moom mais il est là pour défendre les intérêts de la population. xam nombre bi nga xam jot ñoo ñëw pour déposer plainte ni mel. waaw xam nga mbir mi ñun bu ñu koy déclenché dañu ne woon dañuy dugal benn plainte collective à titre symbolique de 50 personnes mais bu ñu ko lancé wee ci diggante ñaari fan yi muy samedi beeg dimanche bi. jot nañu plus de 110 personnes yoo xamante ni ñoom nee nañu dañuy bokk ci plainte collective boobu donc dugal nañu plainte collective de 110 personnes au-delà de ça envoyé nañu aussi des plaintes individuelles yoo xamante ne am na ay nit yu bëri yoo xamante ne jiitu nañu fi tey ci suba ñëw dugal seen plainte dem am na ñoo xamante ne bokkuñu ci 110 personnes yooyu te bokk suñu organisation tey ñëw nañ dugal seen i plainte individuelle dem ñun jóge nañ tribunal ñi am na ñi nga xamante ne ba léegi ñi ngi leen fa bàyyi ñuy déposer seen plainte mais au-delà ci tribunal de Dakar plainte bi dafa concerner dans tous les tribunaux qui sont à l'intérieur du pays parce que am na ñoo xamante ne ñi ngi Kaolack ñi ngi Kolda ñi ngi feneen ak feneen jot nañu seen i appel woo nañ ñu yónnee nañ leen format plainte bi te nee nañu tey dinañ xëy dem déposer ko dans les tribunaux respectifs. D'accord fi ñu koy jeexalee mooy ëllëgu procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ba tey si wàllu actualité politique fii si douane tribunal ginnaaw bi ñu ko renvoyé ba le 16 février ban jàngat nga def si loolu. Sénégal li fi commencé di am Macky Sall lu mu ñu imposé benn Sénégalais war ko nangu lu tax ma ne Macky Sall lu mu ñu imposé benn Sénégalais war ko nangu mooy tey gis nañu li am ci rapport corps de contrôle yi tey Mame Mbaye Niang su fekkoon nous sommes dans un état sérieux normal et normé Mame Mbaye Niang soit ñaari mbir mooy am justice daf koy setal wala justice teg ko ay daan mais koo xamante ne yow ñu ngi lay épingler depuis 2018 on nous parle de depuis 2016 le rapport bi le IGF commencé woon def ay investigation ba léegi ñu ngi ci 2023 yow tu n'es pas inquiété du justice du procureur du dara alors que procureur yoon conféré na ko c'est-à-dire droit wu mu bañ a xaar décision bu jógee ci président mu bañ a xaar décision bu jógee ci supérieur hiérarchique am muy le ministre de la justice mais dès lors que mbir mi maanaam occasionné un trouble à l'ordre public mën na nekk à l'ordre public économique mën na nekk à l'ordre public d'une manière générale te ñun ñëpp xam nañ ni ce dossier ce fameux dossier des 29 milliards de Prodac mais troublé na l'ordre public non seulement économique mais l'ordre public d'une manière générale parce que dégg ngeen Sénégalais yi ku nekk di ci wax Mame Mbaye Niang moom nga xamante ne suñu nekkoon dans un état normal et normé moom tey ñaari décisions yi rek moo mën a am ci kawam
benn ci ñaari soit yoon setal ko te yoon setalu ko parce que xamul sax fan la tribunal féete wala wa ilaa yoon teg ko ay daan te yoon tegu ko ay daan parce que boobu ba léegi kenn woowloo ko Mame Mbaye Niang moomu ñuy tuumal ne dafa luubal 29 milliards Prodac te am na sax ñuy wax ëpp na ko te moom mu reconnaître que ni rapport boobu existe na parce que moom ci ay kàddoom nee na moom moo sàkku à ce que le ministère des finances mu yónnee ko corps de contrôle muy IGF inspection générale des finances à ce que mu ñëw def ci moom mu ñëw ubbi enquête ci moom donc moom niewul existence rapport boobu au-delà de ça ñu gis une certaine manipulation dans ce dossier là muy lan en matière de diffamation ce sont des infractions privées xam nga man parfois su may apprécier justice nu muy doxee man dama naan est-ce que jarate na ñun ñuy jàng droit parce que lu ñu lay jàngal soo génnee ak li ngay gis comme yàlla ak yàlla yi diamétralement opposé il y a ce qu'on appelle des infractions privées infraction privée mooy lan mooy infraction yoo xamante ne procureur mënul mettre en mouvement l'action publique tant que amul plainte loolu la ñuy woowee les infractions privées bokk na ci adultère abandon de famille ak yeneen yoo xam vol à ascendant et vol à descendant maanaam nit bu sàcc papam wala papa bu sàcc doomam wala yaayam vice versa yooyu tant que plainte jógewul ci victime bi munoo déclencher l'action publique donc yooyu noonu yëpp am fi mi ngi mel ni tey foyer nit ak jabaram kenn ci ñoom def adultère tant que keneen ki portewul plainte procureur amul sañ-sañu di mettre en mouvement l'action publique et c'est au même titre que la diffamation yow tey soo ma diffamé woon man tant que juguma dem porter plainte procureur amul droit di la woolu naan da ngaa diffamé Pape Abdoulaye Touré bi nga xamante ne portewul plainte loolu la ñuy wax les infractions privées mais Mame Mbaye Niang il a porté plainte pour diffamation procureur lan mooy yoonam ci dans un dossier aussi privé qu'un dossier de diffamation bu mu ci yokku lan faux et usage de faux d'un document administratif maanaam Macky Sall ak procureur am benn mbébét la ñu am te benn objectif principal la ñu am muy fexe le tout ba ki ñuy woowee président Ousmane Sonko bi jiite Pastef les Patriotes ñu mën a rendre caduc nul sa candidature pour les élections de 2024. Est-ce que loolu ñun war nañ ko nangu ñun Sénégalais yi est-ce que cette jeunesse consciente qui depuis des années ñi ngi financé di encourager c'est-à-dire les activités de Pastef est-ce que ñooñu war nañoo nangu loolu moo tax man may wax naan balaa maa dégg ngay dégg ay neutre ay naafeq yu naan bu leen taal réew mi waa Pastef naan Ousmane Sonko dafa bëgg a taal réew mi lii moo ko mën a taal parce que lii ci jaay doole la bokk dans un dossier aussi privé tel qu'une diffamation procureur di ci ñambaas leneen rien que parce que xam nañ ni diffamation pour Ousmane Sonko mënu see perdre ses droits civiques moo tax foog ñu dugal faux xaw ma nu ñu koy wax usage de faux et usage de faux d'un document administratif parce que xam nañ ne loolu suñ ko ci dugalee mën na dem ba peine bi mën na dem ba 5 ans te bés bu yeggee 5 ans président Ousmane Sonko day perdre ses droits civiques de ce fait du mën a présenter wu lors des élections présidentielles de 2024 loolu nag moo nar a taal réew mi c'est-à-dire gis nañu ñun ñëpp au vu et au su de toute l'opinion nationale comme internationale que depuis que Ousmane Sonko mettre en place parti bii ñuy wax Pastef les Patriotes ñu ngi leen di persécuter fan yii y a même pas 2 jours dégg nga jàpp nañu 27 membres de Pastef ñii dañu doon def ay séances de sensibilisation pour les primo-votants ñii dañoo demoon pour rejoindre le domicile de Ousmane Sonko bu mu waree jee wuy ji procès bi le jeudi passé ñu teg leen ci loxo ba tey ñu ngi ci kaso bi laataa ñoom ñaata détenu politique te détenu politique yëpp amul kenn ku ci bokk PDS amul kenn ku ci bokk Taxawu Sénégal amul kenn ku ci bokk beneen parti politique et pourtant y a plus de 300 partis politiques mais ñëpp ce sont des militants de Pastef lii nekk un acharnement une tentative de percussion de liquidation d'un parti politique et d'un leader politique est-ce que loolu war nañ koo nangu dans un état de droit dans un état démocratique aujourd'hui l'objectif de Macky Sall mooy lan diaboliser le parti Pastef diaboliser son leader muy Ousmane Sonko faire de telle sorte que sénégalais bi nga xamante ne mi ngi toog këram épouser l'idéologie de Pastef mu ne man kat bëgg gis naa sama bopp ci idéologie bu Pastef mais du ma ci dem bokk ndax lan bés bu ma ci bokkee mën nañ ma jàpp Macky Sall taxawaay boobu la am tey te loolu sénégalais képp kuy sénégalais épris de justice waroo koo nangu ci réew mi donc Macky Sall ak procureur bu ñu taal réew mi kenn du ko taal ku dul Macky Sall parce que moom moo yor police yor gendarmerie di leen jox ay instructions su Sonko waree dem tribunal ñu barricade këram ba kenn du ci am accès loolu ñu teg ko fan barricade këram ba du génn sax mën a julli ji juin 2022 looloo fi xewoon bu ñu barricade këram mu war a génn dem julli ji jumaa ñu ne ko doo jàll loolu ñu teg ko fan et jusqu'à quand nous allons accepter c'est-à-dire ces actes d'injustice notoire loolu waratuñ ko accepter et j'encourage
solennellement à tous les citoyens sénégalais particulièrement à la jeunesse de se mobiliser fortement parce que Macky Sall lu mu bëgg a def ci réew mi bés bu ñu ko nangoo tey wallahi azim Macky Sall lu mu bëgg a def ci réew mi suñ ko nangoo Macky Sall dina continuer di fi nekk liberté bu ñuy wax naan dañoo bëgg indépendance économique indépendance monétaire lu ñuy am ci suñuy ressources naturelles mu yem ci réew mi loolu duñ ko mës a am c'est-à-dire suñu rêve bi ñu am ñun pour génnee Sénégal ci ndóol ci tooxi doona ci détournement ci corruption parce que Sénégal mooy ñetteelu réew ci àdduna bu ëpp ay chômeurs d'après le rapport de OIT Organisation internationale du travail 3e pays au monde où il y a plus de chômeurs Sénégal tey bokk na daa classé nañ ko dans la zone rouge parmi les pays les plus corrompus dans le monde rapport Transparency 8e en Afrique derrière la Gambie même Gambie moo ñu gën a mën a xarañ ci wàllum xeex corruption mais c'est évident que Sénégal tey ñu ne ñu près de 7 millions de Sénégalais vivent dans une pauvreté extrême loolu du suñuy kàddu rapportu ANSD agence nationale de la statistique et de la démographie moo ko wax nee rapport boobu nee na tamit Sénégal près de 40% des Sénégalais ne peuvent pas avoir 1000 francs par jour maanaam ñeent fukk ci téeméeri sénégalais yoo jël mënuñoo am ñaari téeméer suba ba ngoon jot te lii yëpp lan moo ñu ko yóbbee 29 milliards yu ñu sàcc Prodac par Mame Mbaye Niang 108 milliards yu ñu sàcc SN Post par Siré Dia 500 millions yu ñuy détourné te Cheikh Omar ñebe aan détourné ko fële nga xamante ne mooy kudd nee na di jëndee na kilo ñebe 4500 ak yeneen suñuy 6000 milliards Petro-Tim nga xamante ne Macky Sall en complicité avec son frère Aliou Sall ñoo jël suñuy 6000 milliards tay la ko ki ñuy wax Franck Timis ak yeneen 94 milliards li nga xamante ne mooy impôt et domaine te ñu koy tuumal kan ñu koy tuumal Mamour Diallo mi nga xamante ne aujourd'hui il a été promu par Macky Sall parce que aujourd'hui il est devenu directeur général Macky Sall képp kuy sàcc ànd ak moom mu promouvoir la yokkal la say garab tabb la ministre son beau frère là nu mu tudd ci sax Mansour Faye épinglé nañ ko ñaata yoon ci ay rapport ba ci bu ci mujj mooy rapport Cour des comptes bi nga xamante ne moo doon wax ci période pandémie bi période bi nga xamante ne sénégalais ñi ngi dajale seen fukki dërëm ak seen ñaar dërëm période bi nga xamante ñi ngi duma ay sénégalais parce que dañoo violer couvre-feu bi période bi nga xamante ne restreindre nañ les libertés publiques et les libertés individuelles ñu sàcc suñu alal te suñu toogee ne nii moom ak yeneen rapport yi ma fi jot a cité ñoom ñooy yem mais c'est normal que Sénégal ñu ne près de 50% de la population sénégalaise sont en chômage te 50% yi xale yi bokkuñu ci de ñi am âge de travail ak capacité de travail ñooñu la concerne ñu ne 50% de la population sénégalaise sont en chômage lii bés bu ñu toogee banque suñuy loxo bàyyi Macky Sall di continuer di dérouler en complicité avec son procureur de la République en complicité avec son juge d'instruction qui sont tous les deux soumis aux ordres de Macky Sall bu boobaa dinañ continuer di dund ci ndóol dinañ continuer di dund ci ñàkk te loolu waruñu koo seetaan waruñu koo nangu jërëjëf